moo tax sàngara ku koy naan doo màggataale ak ngóor maanaam jamono ji nga koy naan nag dana yokk ci yow safara waaye safara woowu dafa mel ni taxaw maanaam taxawaawu dosage boo xam ne bu jeexee rek dafay am lu muy bàyyi ci yow ci jàngoro yoo xam ne nag moo waral boo koy jëfandikoo doo deexaale mukk wala nga màggataale mukk ak li muy tuddee ak nguur kon sàngara lu ciy jëriñ amut yàlla du tere kenn dara ngir xatal ko lu mu la tere rek soo ko xamee soo ko xamut lu lay lor rek moo ci nekk ci biir ak biti yàlla tamit du digal kenn dara ne ko def ko lu koy lor ne ca lu mu la digal njëriñal biir ma nga ca njëriñal biti lu jege ak lu sori kon yàlla mooy médecin wu médecin yi lu mu ñu tere rek boo bëggee noppalu bàyyi ko waaw aaya bii tegu ci même ci laajoon yasalunaka maza yunfiquun muy Omar ibnul Jamuh moo laajtewaat bii wa yasalunaka maza yunfiquun waaye nag soo amul seetlu da ngay foog ne da koo takkaraar fekk duñ benn laaj bu njëkk ba da doon laaj ban xeetu alal lañ war a saraxe bu ñuy def ci yàlla ban xeetu alal wurusam xaalisam xeetu ci ay gàttam ay dugubam wala ban xeetu xaalis ban xeetu alal yàlla ne ko xeet wa amut solo li am solo mooy na ngeen koy jox booy jox rek fa lil waalidayni wal aqrabiin wal yataama ba mu jeex bii nag moom mu laajaat dafay laaj ban som lañ war a joxe fu ne nii xam na xeet wañ war a joxe war nañ ko ne xeet bi loo ci joxe baax na bu mu mun di doon rek nay alal ju leew rek léegi nag muy laaj som ba ban som nga war a joxe soo amoon ñaar fukki junne ñaata nga ci war a maye soo amoon million ñaata nga war a dimbalee néew ju doole yi yàlla nag ne ko ndes waaye digaluma kenn muy saraxe àllarba maanaam alxames muy dem di yalwaan yi na la wóor ne bala ngay joxeel maanaam defal ci sa bopp foo dëkk loo dundee sa njaboot say xale seen njàng seen taxawaay bu desee nag nga door a dimbale jegeñaale yeeg mbokk yaag jirim yaag masaakin yi waaye jël sa alal lépp jox ko nit ñu naan dangaa mën a jaamu yàlla dangaa tabe xaru la yàlla diglu ko kenn kon diglewut joxe tey yalwaani suba de moo tax mu ne ko wa yasalunaka danañu laaj la maaza yunfiquuna ana ban som ci alal lañu war a joxe xul wax leen ne na ngeen di joxe alxafwa ndes lu des ci seeni aajo gannaaw bi ngeen defee seen ferema ci weer wi teg ko génne nga sa dépense génne sa facture courant yi sa facture ndox mi sa téléphone sa jàngu xale yi lii nag nga xam ne des na mënoo koo dundee dimbale ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw léegi nag loolu day dellu rek ci aaya jam ne woon wala tajxal yadaka maxlulatan ila unuqika mais wala tabsutha kullal basti yàlla bëggul ku banku ba mu ëpp baraw basan mais bëggul ku tàlli ba mel ni tali bi gis nga sax tali bi mu tàllee jigut ko lu tali baax comme dafa tàlli balaa yàgg rek am ay kàmbu yàqu ñépp a cay jaar waaye kon tàlli baaxut ba ëpp waaye tamit banku ba ëpp baaxut tàlli gu ëpp fu mu lay mujjal mooy maanaam réccu ndax nit ñi loo am di leen jox sa kër de danay fees heure bu nekk waaye bis boo ñàkkee ñëpp wan la gannaaw nga mujj réccu ne man de xaw ma woon nit ñi ni lañ mel moo tax mu fekkee tamit ne dangaa banku da lay jural perte moo tax mu ne fa taquda maluman mahzuran boo bankoo tamit day waral nit ñi yedd la sa dëkkandoor duñ la bëgg say mbokk duñ la bëgg waaye nit ñi loo am di leen ca mosal fokk ñu bëgg la buñ la bëggul ngir yàlla bëgg seen njariñ ndax koy jox bu sañoon nga nekk fi ndax noo fi fekk yaa ngi fi rek moom loo am mu am ca koy jox tamit dana ngéeju li nga am di yokk ndax koy jox par 1000 francs te fekk maanaam par 50 000 ngay am soo amee 1 million li nga ko doon jox yokk waxuma sax nit naka jekk yàlla moom bindut lu bëggul njariñ lu mu bind rek dafa bëgg njariñ xaj rek laa wax soo ko amoon tekkiwu dara nga ñëw di ko jox bu yàggee booy romb rek mu romb maanaam mu ñëw jege yow xaj rek waxuma la xar nag ak bëy ak yeneen ñi kon nit ki loo xamal njariñ rek mu bëgg la moo tax yonent bi daan wax ne tahaadu tahaabu dee leen mayante su ngeen mayantee da ngeen bëggante moo tax mu ne ko wa yasalunaka danañu laaj la maaza yunfiquuna ci an ban som lañ war a joxe
xul wax leen ne alxafwa di leen joxe li des wala seeni aajo kadalika naka noonu yàlla leeralee leen li ñuy joxee xeet wa ñuy joxee ñañ koy jox yu baynu lay leeralee laahu yàlla kum ñaan leen al ayaati aayaam yi laalakum bastal yéen tatafakkaruna ngeen mën a xelaat ci mbiri yàlla yi ba mën a doxal seen mbir ngeen mën a xelaat fi duniyaa ci mbiram àdduna wal axirata ak mbiram àllaaxira bay jël la gën a baax di ko dencal seen àdduna seen àllaaxira pour boo lëgee bu ngeen dajeek yàlla maanaam mën a jariñu ndax àllaaxira bagage su feret la nangu accompagner loo deexaale mu ne sa loxo rek du la jariñ waaye li nga jiital rek moo lay jariñ ëllëg ci sa bàmmeel waaye nit ñi nag la ñuy donu seen alal lañ donu lañ gën a xiir ci seen alal yi seen alal ja ñuy jiital ci seen bàmmeel ku yàlla jox lu bëree bëree bëri muy saraxe ay ñaar dërëm ak juróomi dërëm ak wala jox la 100 francs ne delloo ma weccat te loolu nga koy dugal ci sa bàmmeel bokkul ci am xel bokkul ci liggéeyal sa bopp te li fi des yëpp dañ la koy doon rek. aaya bii nag mi ngi wax ci wàllu jirim yi te jirim ci bàyyi ma mooy koo xam ne yaay jaa dee te feragut soow bu dee ci njanaaw mooy koo xam ne yaay jaag baay jaa dee te mënagul naaw bu dee nag ci nit mooy ku baay ja dee te fekk masooragul góor la wala jigéen la ku mu ci ñett ñi ñëwenti la dimbale la tàpp la yor la rafet la xel tamit ak xol nangu na ko lekk alalu jirim nag au lieu que nga tàpp ko mais danga koo tàppoo bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yuy dugal nit safara ba alquran nee na inna alladina yakuluna amwaala yataama xulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'iran ñay lekk alalu jirim yi muy neex ci seeni biir na leen wóor ne safara rek la ñuy lekk ndax safara leen di jural ëllëg boo gisee mu wax ko bi mu waxee loola aay yooyu moo leen tiitloo bi yàlla ne ñay lekk alalu jirim ya safara la leen di jural ëllëg ñu ñëw ci yonent bi ne ko waaw nu ñuy def ndax jirim yi suñ jëlee seen alal jaxase ko suñu alal foog ñu lekk ca koo jaxasee alal lekk alalam du lekk piriyaa ko mais jaxasoo gaa tax nga lekk ca waaye mu ne tamit suñu leen bàyyee ak ñoom seen alal ya mu yàqu ndax mënaguñoo liggéey nit bu fekkee bàyyam dafa dee nga nekk nijaayam mu nekk sab jarbaat nga yaakaar ko mu yaakaar la ko doon na ca 2 millions soo ko bàyyee ci banque bi asaka lekk ko ba mu jeex soo ko tegee ci loxoom mu yàqu ko yow tamit boo ko yoree di ca liggéeyloo mënoo caa ñàkk lekk waaye du lekk ak tay ko mais lekk ak li mu jaxasoo ca alal la tax ñoom nañu foolee kon lekk googu mu jaxasoo seen alal loolu ñu koy lekk noona ndax loolu bu ëllëgee du leen jural safar yàlla ne déedéet nag su fekkee da ngeen a jaxasee ñoom seen alal jublu ca defaral leen bëgg mu yokk ñeen cay liggéey yéen di ca génnee seeni àq sax d'accord naa du leen jural dara safara lu baax la waaye nag bu ngeen jaxasee ñoom alal jublu ca defaroo leen mais defaru leen su boobaa nag loolu moo leen di jural safara te man nag yàlla kii defaru ak kii defar yëpp xamee na leen moo tax mu ne ko wa yasalunaka danañu laaj la anil yataama ci alalu jirim yi jaxasa dañuy jaxasa ñoom alal ya xul wax leen ne islaahun ak defaral de lahum ñeel leen seen alal ya man yàlla d'accord naa ca islaahun ak defaral lahum ñeel leen seen alal ya de xayrun moo gën baxee leen ko muy yàqu ci ñoom waaye wa in tuxaalitoom su fekkee da ngeen a jaxase ñoom alal ngeen bokk di liggéey fa ixwaanukum seeni mbokk lañ nit ki nag sañ naa jaxase ak mbokkam alal ne ko nañ bokk liggéey ma génnee somme 1 million nga génnee 1 million ñu bokkuy liggéey bu demee ba at mi dellu si ñu def inventaire bitig bi ak kenn ku ne lam ca am wala kii am 500 000 kii am 1 million ñu bokkuy jaxase bu ëllëgee bu ñu amee bénéfice 1 million 500 ki amee woon 1 million ba mu jël 1 million ba ki yore woon 500 000 ba jël 500 000 ba kon nag l'islam nangu na bokku liggéey bokkul liggéey na yu bari façon la man ngaa génnee alal man ma génnee sama xam-xam ñi bokkul liggéey man ngaa génnee sa alal man ma génnee sama doole sama ñàkk di def man nañoo boole tamit suñu alal génnee ko bokk di liggéey man nañoo bokk tamit kenn du génnee alal dañoo bokk rek gañe benn marché muy benn bâtiment ñu bokk ko gañe ko saa yuñ xëy ñëw di ko tabax di ca liggéey bu demee ba lañ doon liggéey jeex ñu bokk fayeeku kon yéen a bokk liggéey kon bokk liggéey lu bari ay façon la waaye lu ca tegu ci njub rek yàlla d'accord bu ca tegoo naxante ak xorante ak i tappalante wala am ñu gën a néew xàq te bokkul lu ñuy fere rek wala ñu am àq te emuñu lu ñu génne ak lu ñuy fere rek yàlla d'accord moo tax mu ne wa in tuxaalituhum su fekkee da ngeen a jaxasee ñoom alal fa ixwaanukum seeni mbokk lañ nit ku ne nag sañ naa jaxasee mbokkam alal waaye wallaahu yàlla ya'lamu xam na al mufsida aji yàq ji
kiy jaxase alalam ak alali jirim jublu ca yàq man yàlla xam naa ko minal muslihin ci kiy defar kiy jaxase ngir defare xam naa ko waaye xàmmee naa tamit kiy jaxase ngir defaroo su boobaa kiy defaroo danaa ko mbugal kiy defare nag danaa ko bindal yoon yàlla tofal ca ne walaw sha Allah bu sooboon yàlla la a'natukum mu xatal leen ne du leen jaxase mukk seen alal yi ak alali jirim yi te loolu xatal la ina laa naka yàlla azizun ku not la ci mbiram hakimun ku xereñe la ci njëfteefam bàyyi na aaya yooya bàyyi na mbiram jëflante yaag jirim yaag naan sàngara yaag la ca aju léegi nag mi ngi dugg ci wàllu sëy yi dana ci wax lu bari te lu am solo la wàllu sëy yeeg yedd yeeg fasa yeeg tenji yeeg yooyu yépp lay ñëw di ko wax si nii sababu nusoolu aaya bi nag te mooy wala tankihul mushrikaati hatta yuminna li ko taxoon a jug benn góor ci saxaaba yonantu bi dafa amoon genn jigéen gum soppoon ci jamono jaahiliya ba mu jébbaloo moom góor ga ca Makka gàddaay si ñëw Madina yàlla dogal nag ndaw sa ñu gisante ñoom ñaar ndaw sa sàkku ko ndax xam nga yàgg nañoo miinante yàgg nañoo ànd ba mu ñëwee nag bëgg mu sàkku pour ànd ak moom mu ne ko am na nag baaraas bu dox sama diggante yow ba du ma mën a ànd teg yow mu ne ko boobu baaraas lan la mu ne ko mooy lislaam boo waral si ngay déggeen lislaam rek nga mën a contrôler nit koo bokk ak di liggéey bu ngeen jiitalul lislaam tappale mën na ca am waaye kenn ku ne ci yéen ñaar bu jëlee lislaam teg ko ci kanamam rek loro di doo am maam Alaaji Maalik daana wax ne koo jëflanteeg sa xol tàng ci moom rek lislaam moom moo manqué waaye ku lislaamam mag soo jëflanteeg moom rek sa xol seet mu ne ko lislaam ma dox sama digganteeg yow mënta nekkati mu ne ko kon ànd gi man ñor na ma léegi kon takk ma ba mu ne léegi kon ma takk ma mu ne ko ba tama dem diisoo yonantu bi ndax mën naa laa takkam déet mu ñëw ci yonantu bi laaj ko yonantu bi ne ko déedéet bu leen takk jigéen ñi dox di taxawaalu ci mbedd yi bu leen takk tamit jigéen koo xam ne mushrikatu la bu leen ko takk lu dul mu nangoo tuub bàyyi lu bon lam nekkoon moom lay aaya ji wax ci nii moo tax mu ne wala tankihoo bu leen denc yéen jullit ñi mushrikaat yi xéeféer yi mooy ñi amul diine moo xam di jaamu jant wala weer wala ndox wala nag wala jamono la ñuy jaamu daal téere wàccu ca xattaa yu min na ba tañu gëmee wala amatun jéebéer mu'minatun bu gëm yàlla xayrun moo gën min mushrikatin ci ab xéeféer de ku gëm yàlla donte le ab jaam la nga goreel ko wala nga def ko taara moo gën nga dem di takk ab mushrikatu donte le xalal ja bëri na taar ba tamit bëri na moo tax mu ne wala amatum jéebéer mu'minatun bu gëm yàlla xayrun moo gën min mushrikatun ci ab xéeféer dégg nga de waaye nag setti nañ ca ñooña ahlu kitaab yi ahlu kitaab muy yahuud ak nasaraan ñoom dagan nañu takk leen ab jullit mën naa takk ahlu kitaab moo xam ki mooy ki gëm yonentu yàlla Muusa wala mu gëm yonentu yàlla Isa ñun jullit ñi mën nañoo dem takk ca ñoom ndax ñoom gëm nañ yàlla gëm nañ seen ab yonentu suñu yonentu bi lañ gëmut te ñun gëm nañ seen yonentu bi suñ ñëwee say sil góor gu am fulla boole kook respecte l'islamam di julli fajar di jàng alquran di def lu baax loolaay dem ba xëcc ko ci l'islamam ji waaye nag bu ñëwee say sil góor goo xam ne l'islam yi tur rekk la waaye du ko pratiquer du ci wax du ci jëf du yeewu fajar du julli du jàngu alquran boole kook soxor su boobaa kooka du ko mën a dugal mukk ci lim nekk du ko mën a dugal ci lim nekk boo ca nekkee nag yéen ñaar ngeen di sëy ba dee dugaloo ko ci li nga nekk dootu leen mën a doonanteeti képp ku fi takk ab chrétien ba génn àdduna tuubut soo deexee sa alal ji amul ci benn àq benn dërëm amul droit di ko ci doon kon lii la lislaam àtte tey nag ñaata ministre ñoo fi am jabari tubaab président yi am jabari tubaab nekk ca ba dee ñu jël alal ji jox leen ko kon lislaam d'accord na sëy bi waaye dafa ne bu tuub amul ba dee am ku ci njëkk a dee moromam du doon moromam ndax ñaar ñu bokkul diine mënuñu doonante kon mu ngo waaye ku amul diine di ab mushrikatu kooku moom duñ ko takk nañ leen bàyyi rek ñi dem ñeen nekkal bi ki tegu tamit yow mi nga xam ne jullit nga mën ngaa takk xam nga ahlu kitaab waaye ahlu kitaab bi moom mënul takk jullit ci ñun ndax ñaareel jëkkër li mu doon bu amee fula rek ki lay jabar jay doon te ñun nag ñu soppi leen mooy tax ñu texe waaye ñoom buñ ñu soppee ñun dañuy texee di
moo tax ñun ñi mën leen a takk te ñoom duñ mën a takk ci ñun. kon loolu jar naa bàyyi xel tamit di ko xam bala ngaa jël takk jabaru tubaab nga proposé ko mu tuub. su fekkee yahudiyatu la wala muy nasaraaniyatu ci ni ñu koy waxee ca langage ba su fekkee tamit nangutu tuub takk ko noona te na nga koy woo di ko xiir ci lislaam di ko xamal baaxu yonantu bi balaa dee am ndax mu fekk si la su dee amee nag te fekk tuub amul joteetu leen dara kenn du doonu sax. kon aaya boobu la yàlla njëkk a leeral ci sëy ne bu leen takk mukk musrikatu koo xam ne la muy jaamu téere bu bàyyi ko ci asamaan wàccut ci yàlla yónniwul ci ab yonantu te loolu ñoo gën a bëri ci àdduna bi tey moo xam protestant yi lañ moo xam ñi gëm jamono di ko jaamu la am ñu jaamu ndox am ñu jaamu nag comme ca Inde ñii di jaamu safara ak ñu mel noona ñooña kenn du takk seen jigéen ñi dañ leen bàyyi ñi dem waaye ñi gëm yonantu yàlla Muusa wala ñi gëm yonantu yàlla Isa ñooñu mën nañoo takk seen jigéen ñi waaye ñoom seen góor ñi mënuñoo takk suñu jigéen ñi. aaya bii tegu ci mu tofal ca ba mu koy daane moom aaya ji ne wala tankihuu bu leen denc maanaam bu leen dencaloo yéen góor ñi musrikiina xéeféer yu góor ñi bu leen dencaloo seen doom yu jullit ñi ab musrik wala mu nekk maanaam ahlu kitaab di góor mënul denc suñu jigéen ñi xatta yu'minu ba tañu gëm wala abdun jaam mu'minun bu gëm yàlla xayrun moo gën min musrikin ci maanaam ab xéeféer walaw ajabakum doonte xéemuloo na la ci taar wala mu xéemuloo la ci alal comme gëmul yàlla rek ba ko mu dem ulaayka yooye gaay di maanaam musrikuuna ya yad'uuna dañuy xoo nit ña ila naara jëme leen ci safara ndax lañ nekk ku ca nekk ànd ak ñoom dem safara te wallaahu yàlla yad'u day xoote bi isni ci ndigalam maanaam ila jannati jëmee aljana wal maxfira ci ak njéggal yàlla la muy xoote ci làmmiñu yonantu yi ku ko topp dugg aljana ñee nag la ñu nekk ku ko topp dem safara. kon nag ñaari att yi leer na ci jullit du takk musrikatu waaye mën naa takk ahlu kitaab musrik du takk ab jullit maanaam ahlu kitaab tamit du takk ab jullit kon ñun daal ñoom man ci ñoom waaye ñoom mënuñ ci ñun dara kon loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax mu ne wala tankihuu bu leen denc yéen jullit ñi musrikaatu xéeféeru jigéen ñi xattaa yu'mina ba tañu gëmee wala amatun jaam mu'minatun bu gëm yàlla xayrun moo gën min musrikatin ci ab xéeféer de walaw ajabatkum doontu xéemaloo na leen taaram ba ak xalalam ja waaye wala tankihuu bu leen dencloo musrikiina xéeféer yu góor ñi yéen jullit ñi bu leen dencloo seen doom yu gëm yi xattaa yu'minu ba tañu gëm wala abdun jaam mu'minun bu gëm yàlla xayrun moo gën min musrikin ci ab xéeféer walaw ajabakum doonte xéemaloo na leen ci taar ak ci xalal ulaayka yooyu gaay di xéeféer yi yad'uuna dañuy woote ila naar jëmee nit ñi safara ndax ku leen topp jëm safara te wallaahu yàlla yad'u day woote ila jannati jëmee aljana wal maxfirati ak njéggal bi isni ci ndigalam de wayu baynu dana leeral ayaati ay aayaam li naasi ñeel nit ñi la'allahum mastale ñoom yatazakkaruuna ñu mën a waaru ba mën a topp yoonu yàlla ndax ñu texe bàyyi na loola. aaya bi tegu ci mi yasaluunaka anil mahiidi day jàngale mbiram reegal l'islam diine la joo xam ne dafa silwisé bëggul salte du ko jege du ko wax moo tax mu ne sa soxna bu yoree reegal l'islam tere na la nga joteeg moom ca jamonoy reegal ba bu demoon ba setta ndox am te sangoogul amuloo droit joteeg moom fekk ba muy sangoo loolu mooy mazhabu Malik bu dee Abu Hanifa nee na su fekkee reegal ba dafa yàgg nga gëj a joteeg moom nga xam ne diire na fukki fan jëm kaw su daggee bu amul ndox mu sangoo mu tiim man ngaa joteeg moom donte ci tiim rek la def waaye buy Maalik moom ba tamu sangoo rek li waral lii nag yàlla di ko leeral l'islam diine wasati yàlla ci digg bi la taxaw ci digg bi yahuud ak nasaraan la fi fekkoon yahuud dañoo garaawaloon reegal ba nga xam ne bu ko seen soxna yi amee waxuma sëyër ñoom duñ ko def duñ tëdd ak moom benn lal suñ ko mënee duñ bokk ak moom génn kër bu leen toggalee ñam duñ lekk bu leen ko tegalee duñ lekk bu leen joxee ndox duñ naan l'islam ñëw ne yéen yahuud yi fi ngeen teg jigéen gu am reegal nag yeggut fa nasaraan yi ñëw nekk nit ñoo xam ne bañuñ dara bu seen soxna yi amee reegal waxuma la lekk ya waxuma naan ya waxuma tëdd ya waaye dañuy sëy ak moom ci jamonoy reegal l'islam nag ñëw taxaw ci digg bi ne nangu naa tëdd benn lal nangu naa bokk benn sàngaay tëdd waaye nangu naa mu togg ma lekk mu dox ma ndox ma naan waaye nag li ma la tere rek mooy sëy ak moom yonentu bi ñëw leeral ko ne mën ngaa bànneexu ci jëmmam lépp ba mooy diggante bët wóom ya ak jumbax ba
te loolu mooy direct. waaye bu fekkee am na lu mu woddoo nga bànneexu ca kawam sax dara nekkut ca. moo tax daana wax ne alxaidu tasuddu bi tasuddu isaaraha wa sha'nuka bi alaaha. mu ne bi maanaa ku yore reegal nga takkaayu ba dëgër waaye yow góor gi di jabaram di jëkkëram mën ngaa bànneexu ca kaw sér ba waaye nag amuloo droit bànneexu ca roon li nga xam ne mooy séram ci diggante jumbax bi ak bët woom yi. waaye bu dul loolu rek dagan na. boo gisee tamit ñoom bi lislaam ñëwee bees seen jikko yi teqalikoo ko ak jaahiliya da nga ñëw ci yonent bi ne ko suñ moyen yaatuwut ñun saxaba yi te su fekkee soxna yi bàyyee nañ leen yëre yañ doon sàngoo muy mbàjj bi benn mbàjj rek nekk ci kër gi ñun ñaar ci doon sàngu su ma ko bàyyee sedd bi ray ma su ma ko jëlee bàyyi ko moom tamit sedd bi ray ko kon lu ñuy def yonent bi ne bokk leen ngeen sàngu mel na mbàjj bokk tëdd ci benn lal tëju ci benn néeg waaye nag lu ko doonee ci jumbaxam ba ci bët woo moom dañ la tere nga jotee ci ak moom. ndax ñoom booba dañ daan ayibal ne soxna bu yoree reegal nga jotee ci ak moom boo ca amee doom day nekk bët ba day patt waaye lislaam ne d'accorduma sobe la rek xaraamal na ko waaye nag taxut maanaam mu mën a pattal bët ndax loolu sax doo mënu caa sosu ndax jigéen te jamono ja mu yor reegal mënoo sëy ak moom mukk ba doom sosu sax kañ lay doom di sosu rek mooy bu reegal demee ba dagg kon loolu wax ju yàqu la moom lay na alxuraan di leeral nii. moo tax mu ne ko wayes anu naka danañu laaj la xanil maxiidi ci jamonoy mbërëg waxtuy mbërëg bu ko jigéen yoree dégg nga bu la ne maanaam dana la laaj tamit maanaam jamonoy mbërëg palaasu mbërëg ba wala dana la laaj ña ko jàppee muy jamoo ne soxna yu yore mbërëg ya waaye xul waxal ne huwa loolu azan lor la de huwa moom reegal muy maanaam mbërëg azan sobe la fa'tasiloo dee leen beru nisaa soxna yi fil maxiidi ci waxtu mbërëg waaw na ngeen leen beru wala taqrabuhunna bu leen jegeen ñoom ci booloo hatta yatuhurna ba ta ñu laabee nañ bàyyi ba reegal ba dog ñu jàll bi ko sangu ba pare fa iza tataharna su fekkee laab nañu fa'tuhunna na ngeen leen dikkee min haythu amarakum na leen fa maanaam fi nga xam ne digal na leen ko laahu yàlla nam leen ko digalee ina laa naka yàlla yuhibbu dana mu yool tawaabiina way tuub ñi ci bàkkaar wa yuhibbu dana yool al mutatahhiriina way laab ñi ci sobe nisaa'ukum seen soxna yi harsun tool lañ lakum ñaan leen fa atoo dikkal leen harsukum seen tool yi maanaam année shi'tum année bi maanaam kayfa shi'tum maanaam ci melowum leen neexee rek kon aaya ji tamit gannaaw bi ñu teree ñu ànd ak soxna yi ci jamonooy reegal digal ñu ànd ak ñoom ci jamonooy set mi ngi ñuy jàngal naka lañ war a àndeek ñoom du wane da nga yor sa soxna fu la neex ànd ak moom fu la neex nag ci bànneexu mën nga koo def ak moom waaye nag booy ànd ak moom tere nañ la ngay ànd ak moom ci gannaaw ànd ak sa soxna ci gannaaw kooku dafa nekk loo xam ne lu xaraama xaraam la et moo tax alquran téere bu fasaala dafa nirale soxna ak tool dafa jàppee ne maanaam toqantal mën yu mi la yàlla dénk nga koy dénk soxna si moo taxaw taxawaayu jiwu fi nga koy denc moo taxaw taxawaayu tool bi jàtti ji léegi nag li nga ji la mu war a meññi muy doom moo taxaw taxawaayu gàncax ga waaw léegi nag ndax kenn ci ñun dof na dof bu toll ni jël jiwoom di ko sotti ci ab janji ku ci sotti sa jiwu perte nga ab janji wala sax defee ko ci janji bi mais def nga ko maanaam ci montagne yi wala nga jël sa jiwu suul ko ci géej gi doo am gàncax kon nag àndalee nag seen soxna yi ci place yay doom di mën a génnee waaye bul ànd ak moom ci place boo xam ne doom mënu faa génnee soo ko defee da nga sonal sa bopp am bàkkaar te yiw du ca nekk te boo àndeek moom fa doom mën a génnee bu doom amee nga am yool bu doom amul tamit nga am yool benn saxaab yi dafa ñëw ci yonantu bi ne ko ànd gi ñu ànd ak suñu soxna yi bànneex yéen see jëlee est-ce que am nañ ci yool yonantu bi delloo ko laaj bi ngir mu bëgg koo gën a dégg mu ne ko soo fi bàyyi woon sa soxna dem ci mbedd mi bi teg jigéeni jàmbur ndax lañ ci am bàkkaar waa ji ne ko waaw yonantu bi ne ko waaw kon ki nga war a ànd ak boo àndeek moom rek danga ciy am bànneex waaye nag moo tax Maalik bi waa ji ñëwee ne ko ndax ànd ak soxna yi ci gannaaw dagan na Maalik ree ne maa ngi yéemu ci arab yu déggul arab yéen ay arab ngeen may déggu leen arab alquran nisaakum harsun lakum tool la wax di ndax yow ab jaan ji kenn dana fa gis a gàncax mu ne ko nag fi ngay àndatu doo mënu faa génn dafa taxawaayu jaan ji wala taxawaayu géej ku fa suul sa gàncax da ngay sonn waaye dara du génn sa jiw moo tax mu ne nisaakum seen soxna yi harsun tool lañ lakum ñaan leen seen place bayukaay lañ faatoo na ngeen dikkal harsakum seen tool yi année situm
ci melo wu leen neex. bu la neexee nga ànd ak moom taxaw, bu la neexee nga ànd ak moom toog, bu la neexee nga ànd ak moom tëdd, duñ la wax melokaan wax. waaye nag tëdd moo gën a am sutura tamit, moo gën a rafet, moom la xadis ba wax. mu teg ca ne waqaddimoo na ngeen jiital li anfusukum ñeel seen bakkan yi ci tudd yàlla, wattaqoo ngeen ragal laaha yàlla, wax la moo ngeen xam ne annakum naka yéen mulaaqu way daje ngeen ak yàlla ci dekki. wa bashiri na nga bégal almuminina way gëm ña de. kenn du yàlla dafay ñu bari bu seen gëm yàlla dëgërut, jamono ja ñuy ànd ak seen soxna bànneex ba mën leen a jàpp bañ fàtte yàlla. yàlla nag ne lu bànneex bay rëy rëy bul ma fàtte, moo waral da ngay ànd ak moom jiitalal tudd ma. kenn warul ànd ak soxnaam te waxuloo bisimillahi. nga jàll bi ko tamit jàng juróomi baat yi Yonent bi waxoon ne yow yàlla allahumma jannibna wa jannibi shaytaana amma razaqtana. yow yàlla lii nga wër sa gën ma yàlla bu ci saytaane am yoon, naa sori saytaane, saytaane sori ma. mu ne loolu boo ko waxee ànd ak sa soxna, doom jang cee jur ju baax lay doon, ju mat lay doon, ju ñuy mën a jariñoo tamit lay doon. waaye boo àndee sa soxna rek bàyyi ko ca mbedd ma rek tàng rek ñëw ànd ak moom tuddoo yàlla, ñaanoo ñaan gi, bu ca doom sosoo ko naqaree defar lay doon. am na ki ñoo xam ne jamono dañuy sosu lañ yàqu, moo tax kenn mënu leen a defar. Ali ibnu Abi Talib ni ñëw na ci moom yore doomam ci berceau ne ko man kat dama bëggoon nga yaral ma sama doom ji. mu ne ko passé na ki yàqu na kenn mënutu koo defar. mu ne ko mi ngi nàmp fera guddi. mu ne ko passé na mënu ma koo defar. léegi nag mu ne ko avant ngay takk soxna nga waroon a ñëw laaj ma yan soxna lañu war a takk. su ma la ko waxee ba pare nga laaj ma buñ takkee soxna yooyu bu ñuy ànd ak ñoom lu ñuy wax, bu ca doom sosoo rek neex a defar. waaye tey ñaata xale ñoo bon fekk na ki seen sosu ga lañ bonee kenn mënu leen a defar. yàlla nag ne waqaddimu li anfusikum jiital tudd yàlla ca booloo ga. waaye tamit jamono ji ngay booloo soxna si na nga ragal yàlla tabaarakallaahu ba yëg ne yaa ngi booloog moom nii, mais da nga booloo ak sa borom. yéen ñaar rek ngeen taxaw, li nga jëfoon yëpp mu fay la ko. in xayran fa xayrun wa in sharran fa sharrun. mu wéet ak yow ba mel da ngay foog ne yow la yàlla mos a bind. ndax yàlla moom buy jël audience par kenn la de, yàlla du recevoir par ñaari nit mukk. xalaa xiraa la penc may rëy rëy par kenn nit bañ jeex. wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. yàlla du recevoir kenn mu ànd ak ab yonantoom, du recevoir kenn mu ànd ak baayam, du am ku muy recevoir mu ànd ak sëriñam. kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. kon nag loolu boo ko xalaatee bànneex ba dana dem sax ba mujj soppeeku mel ni buggal doo ko yëgati. aaya bi nag boo gisee mu wàccee ko dafa bari woon ci nit ñi, danga leen di bëgg ci ñoom def lu baax, bëgg ci ñoom lu baax. dama bëggoon nga lebal ma 100 000 francs te yàlla tax. mu ne billaahi du ma la lebal 100 000. nga wax ma ne gëj naa ko, xas naa ko gëj moo tax bëgg jël ngëñ loolu def ko baaraas ba du mën a yàgg ci def lu baax. wala nga ne ko yow diggante diw ak diw dañu yàqoo, dama bëgg nga dimbale ma wax ci. mu taxaw ne billaahi dootuma wax seen diggante. nga wax mun dama koo xas gëñ. lislaam nag ñëw ne bu leen jël gëñ ci yàlla bëgg koo def baaraas ba mu leen di teree def lu baax. ku gëñ ci dara ne duma ko def te def ko gën, demal nga kafaara sa ngëñ la te dem defi loola. loolu lislaam santaane. soo waxoon ne da nga gëñ ne duma waxateeg diw te wax ak moom moo gën, demal nga kafaara sa ngëñ la continuer wax ak moom. dama waxoon ne dootuma jokkati diw ak diw, sa yëpp diw bi duma ci waxati, duma defal seen diggante, diw dootuma ko dimbaleeti te loola gën, demal nga dimbale ko te yàlla tax. li ko tax a wàcc nag tabaarakallaahu ku ñu tuddee Abdullah ibnu Rawaha dafa amoon ak benn xaritam problème yoo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn bis bi ñu leen dugal néegu góor, muy Nu'man ibnu Bashir. moom nag mu taxaw ne maa ngi moom dañoo yaroon ndoor, jaar nañ fu nekk, ñoo bokk sax sol mbubb mu gudd ni koy mag ñiy waxee, waaye daal lim ma def ak lim ma wax dootuma ko jokkati mukk. ñu wax mu ne ma gëñ naa ko, ñu ne gëñ na ko. yàlla wàcce aay ji ne ko boo gëñee dara te def loola gën, demal nga kafaara sa ngëñ la te dem defi loola. ñaareel bi tamit Aboubacar Siddiq doom dafa sori ci bàyyi. doomam bi ñu tuddee Aïcha mu mayen ko Seydina Muhammad, ñu tuumaaloon ko ak mooy ak góor gi ñu tuddee Safwaan, wax ci wax ju ñaaw. te toujours ki lay gën a wax lu ñaaw mooy ki la gën a jege. amoon ci koo xam ne Aboubacar moo ko doon fat di ko jox dépense amul dara, ñu ko tuddee Mustalih. mu taxaw naan Aïcha ci sama kanam la juddoo, xam naa ko, capable na ngir def lii, wax ci wax ju nekk. loolu nag naqari Aboubacar bi yàlla nag seetalee Aïcha ci fukki aayat juróom-ñaar ne lañ koy wax dara jegewul ko ci dara lu ci dëgg. Aboubacar nag mer ne kii di wax lu ñaaw li sama njaboot ak fi ma jaar ak moom ak li ma koy defal dootuma ko joxati dépense. yàlla nag wàccee aaya ja ne ko déedéet nag soo bëggee yàlla di la jox dépense di la jox looy joxe del jox tamit ñi tàngal sa xol. parce que nit ku ne dafa war a muñ li ko yàlla lay defal mu koy muñee li ko nit ñiy def. waaye nag su fekkee yow yàlla lay defal
lu la nit def nga ne dama koy toppanteeg moom bu yàggee rek yàlla téye loxo nit day muñ di la sa jabar di def di la say doom di def di la say xarit di def say àndandoor demeet ci la aaya ji nag wàcc wax si loolu. waaye amoon na ci benn saa bi boo xam ne tamit promo ak xaritam dañoo am jabaram mu am problème ñu ne ko kii mu ne gëñ naa ko dootuma ci waxati. kon aaya bi daal valable na ci képp ku ñu woo ci lu baax nga ne gëñ naa ba duma ca wax wala duma ko def dugg na ci yow demal nga kafaara ji kafaara ngëj na ñett la da ngay goreel jaam ci jamono ja muy am wala nga lexal fukki miskin wala nga woor ñetti fan saa yoo gëñee danaa def nangam te defoo ko wala nga gëñ ne duma def nangam far def ko ñett yi taxaw na ci sa kanam goreelal jaam wala nga lexal fukki miskin wala nga woor ñetti fan yi bu la neexee toftale ko bu la neexee teqale ko jaam yooyu ñu kon ñu waxoon nga lexal leen bu la neexee tamit nga xotti leen yére bu ñuy góor nga utal leen xaftaan bu ñuy jigéen nga utal leen yére bu jot bu ànd ak musóor bu la neexee tamit ñoom fukki yooyu nga jox leen kenn ku ne añ ak reer su fekkee nag ñam ngay joxe fokk ñaari yoon lay doon añ ak reer wala ñaari añ wala ñaari reer waaye su fekkee nag joxe la mudd rek ngay joxe duñ ko sartal ci añ ak reer yooyu mu ngoog dégg nga moo tax mu ne wala tajaxaloo bu leen def laaxa yàlla bëgg koo def baaraas uqdatan muy maanaam xel la buy gàllankoor li ay maanikum ñeel seen ngën yi an tabaroo walis ngeen i baaxee ñi ngeen war a baaxe watattaqoo walis ngeen i teet def lu baax li gën a baax ngir tënkuwu ca loola wa tuslihoo walis ngeen i xéwénal bayna naas ci diggante nit ñi mu dugal ñett yi ma la waxoon yépp wallaahu yàlla samiun aji déggal seen wax yi alimun aji xam ne seen mbir yi de te maa ngi leen di xamal ne laa yuwaaxisukum du jàppee leen laahu yàlla bi laxwi ci njuumte gu nekk fi aymaanikum seen ngëñ yi du leen ko jàppee de walaakin li fi nekk yuwaaxisukum dana mu jàppee leen bi maa kasabat ci li nga xam ne fàggu na ko xuluubukum seen xol yi mooy li mu fax wallaahu yàlla xafoorun jéggalaa kon la xalimun ku lewet la su nga yàlla kenn la ngëñ ñett la gëñ ne duma def far def billaahi dootuma dem Dakar kon fokk nga kafaara sa ngëñ bi ci ñett yi ma wax billaahi tey danaa dem Dakar dem ba jant bi so bari set demoo Dakar kon da nga kafaara sa ngëñ parce que tey nga waxoon laay dem te tey jeex na beneen bi nag mooy ngëñ goo xam ne njuumte la Maalik ni mu ko déggee ak Saafi yu di benn Saafi yu ni mu ko déggee moo gën a dëppoo ak aaya ji mooy koo xam ne dafa gëñ nii rek làmmeñam waa ngi wax billaahi nangam billaahi dinaa dem kay billaahi dinaa def loolu waaye ba mu koy làmmeñ ñuy wax xol bi fasut ko loolu la ko Maalik moo tax yàlla ne bi maa kasabat quluubukum saa Maalik ne déedéet ni mu ko déggee mooy laxu mooy da nga gis nit kuy ñëw nga ne kee di ñëw de diw la kee di ñëw de diw la wala oto diw la oto ba ñëw fekk du moom tabaarkalla wala mu ñëw fekk ki nga waxoon du moom fekk dañoo niroo ni ñuy solo wala ni ñuy doxee wala dañoo niroo oto su boobaa juum googu nga juum ba taxoon nga gëñ lii nga façon waaye ba mu ñëwee dafa wuteeg li nekk kooku jéggal nañ la ko doo ci kafaara beneen bi nag moo gën a garaaw moom kenn du ko kafaara mooy li ñu tuddee maanaam xamuus mooy gëñ te fekk da ngay fen rek wala li ngay wax dara leerul la ci loolu nag commerçant yi la gën a bëri taxaw gëñ ne billaahi lii marchandise mii fay nañ ma ci 50 000 yow rek yaa tax li nga bokk ci kër gee tax mu mën la koo jaay loolu fekk fen rek wala taxaw gëñ ne billaahi lii nangam laa ko jëndee fekk fen rek dafa bëgg ñu dooleel ko ca loola kooku yonent bi nee na dana gotti dana yokk gëñ dana yokk maanaam bénéfice waaye nag day gotti barke moo tax baaxul gëñ yëpp bi ci gën a garaaw mooy gëñ ci njaay kon loolu boo ko defee dafa xaraam ba nga xam ne kafaara mënu ki dara li ca mën dara rek mooy tuub ne dootuma ko defati réjul taxoon nga koy def bu dee ko kesaa sa bàyyi ko yonent bi neen tuddee nañ ko xaamus mënul tax mënu day nuural borom safara moo tax kon loolu bon a bon la nañ ciy bàyyi xel bu baax gëñ tamit nag gi yàlla compté genn la mooy giñ defee ci turam wala ci meloom maa ngi gëñ ci yàlla maa ngi gëñ ci turu yàlla yi maa ngi gëñ ci màggaayu yàlla maa ngi gëñ ci téeréb yàlla bi ba tey ci meloom yi la waaye nag gëñ naa ko ci sama sëriñ ak gëñ naa ko ci yonantu beeg gëñ naa ko ci kaaba geeg du waxi dara waaye nag bokkaale nga ndax yonantu nee na man kaana xaalifan falyahlif billaahi aw liyasmut kuy gëñ na gëñ ci yàlla te noppi waaye bu mu gëñ ci sëriñam bu mu gëñ ci baayam bu mu gëñ ci ab yonantoom waaye nag loola boo ci gëñee def wala defoo doo kafaara dara parce que waxi ku daanu ci sareeta lañ ko jàppee mais la ñuy kafaaral moom luñ gëñee ci tur yàlla moo tax mu tofal ci aaya bi mi ngi ciy wax wàllu ngëñoo li la sina yuuluuna min nisaa'ihim tarabbasu arbaati ashhurin du gànna ci mbiri soxna yi li ñuy wax ilaawu fuqaaw yi ñoo koy tuddee mooy nit ku taxaw gëñ ne kii sama soxna la waaye lim ma def wala lim ma wax maa ngi nii dootuma tëdd ak moom
dootuma sëy ak moom mukk dootuma sangooti sangum janaba moo xam ne ci moom laa bàyyee ko moom kooku kinaaya la kon dafa am sariya ak kinaaya boo waxee loola sariya day wax ne buñ eggee ci ñeenti weer buñ ca xasee yegg ñëwal nga tëdd ak soxna si dem kafaara sa ngëñ li wala ñu tas sëy bi waaye ñeenti weer moom du ko passé soo gëñoon du ma tëdd ak moom fii ba ñeenti weer yi matagul nga tëdd ak moom da ngay dem kafaara sa ngëñ li ndax li nga waxoon defoo ko waaye nag dootuma tëdd ak moom nga wax ko dañ la may la ba ñeenti weer bu 4 mois ya xasee mat benn nga tëdd ak moom far force ñu weer si soxna wala bi maanaam ñi tas sëy ba kon loolu lañ tuddee ilaaw ki jamonooy jaahiliya maanaam fase la woon ci njëlbeenu lislaam tamit fase la woon mu jigi nag ba lislaam demee ba dëgër ci lañ soppeewoon àtte bi ne ku gëñ ne dootul tëdd ak soxnaam 4 mois lañ ko may su tëddee moom fa lillahi alhamdu mu dem kafaara ji su tëddut ak moom ba heure ba jot tamit dañ koy taxawu mu def ko wala ñu tas sëy ba moo tax mu ne li la si na aji nekk la ñeexal ñi nga xam ne yuulu na dañuy ngëñoo mi ni saa yéen seeni soxna neexal na leen tarabasu arbaati ashurin mu ngeen ni ko ñeenti weer fa in faawu bu ñu delloo gannaaw ñeenti weer ya ca ngëñ la dellu ci soxna ya fa ina laa naka yàlla xafurun jéggalaa kon la lañ doon lor soxna ya ca ngëñ googa ci ñeenti weer ya rahimun ba tey yërëmaa kon la way na asamoo bu ñu dogee atalaaq ci fase leen nañ ko def ina laa naka yàlla samiun déggaa kon la seen wax ya alimun ba tey aji xam la ko de xam na ko kon foog ñu def ko ba tey mi ngi dugaat ci soxna yuñ fase yi wal mutalaqaatu yatarabasna bi anfusihinna sa soxna boo ko fase ñett la soxna yi tamit dañoo bari ay xaaj bokkuñu ni ñu wutee ni lañu wutee ni ñuy yedda woo su fekkee soxna si nga fase soxna su ëmb la yaa ngi koy door a fase feek amagul doom sa soxna la bu la neexee da nga koy fayliwaat doo ko jox benn dërëm mu neex ko mu naqari ko première faseem yar rek lañ koy tuddee boo waral sax du génn kër ga da nga ko ca dépense ba lay lekk ak yooya waaye yow doo tëdd ak moom rek bis boo demee nag ba sa xel nekkaat ci moom nag nga ne ko man nag damaa meroon li nga sa jikko ji damaa bëgg nga bàyyi ko waxtaan ak moom rek léegi continuer na ko li ma jàppoon yi bàyyi naa ko boo ko utalee ñaari seede nag mu gën a baaxati ni kii sama soxna la woon waaye temps yi dafa ma wax loo xam ne xaw ma ko ci moom gis naa tamit lu muy defee neexut ma gis naa muy ànd ak diw ak diw ak diw moo taxoon ma téyewoon sama bopp ci moom mais li ma jàppoon yëpp tey bàyyi naa ko loolu na su fekkee ku ëmb la tant que amagul doom foofu ubbil nañ la buntu ci diggante booba yëpp boo ko fi defee rek fa laay xam sa soxna la muy fay li su fekkee soxna soo xam ne gisul deret ngir ak ndawe wala gisagul deret ngir ak màgge ndax am na soxna yoo xam ne dañuy gis régal dañu màgget ñenn ñi dañoo ndawe soo ko fasee muy fase mu njëkk yeddawam 2 weer la ak yedda yëpp tamit ci ak ñaareel ba ak ñetteel ba yëpp soo ko defee fekk 2 weer yi jeexagul mën nga koo fayliwaat doo ko jox benn dër léegi nag su fekkee soxna suy gis régal la moom tant que gisul 2 régal nga fase ko fase mu njëkk mën nga fekk 2 régal yi jeexagul mën nga koo fayliwaat comme ni ma la waxee ci enracinement boobu waaye boo yéexee ba borom kay war a gis régal gis 2 yoon wala nga yéex ba ki ëmboon am doom wala nga yéex ba ki doon def par weer am 2 weer su boobaa nag sëy ba tas na soo ko bëggaatee dañ koy takkaat bàyyam may la ko nga joxe can mu ami seede ñu takkee ci jàkka wala ci jumaa ak yu mel noonu muy defar ab tëgg kon fase mu njëkk toujours mën nañ koo arranger fekk yedd ga jeexu buy ku yeddawu ci deret 2 deret la buy ku yeddawu ci weer 2 weer la buy ku yeddawu ci ëmb am doom la su ko defee nag bu yëpp jeexagut mën nañ koo arranger doo joxe dara boo yéexee nag ba 2 yi benn jeex ci takkaat rek la ma léegi nag moom day jàngale yeddaay ku gis régal moo tax mu ne wal mutalaqaatu soxna yuñ fase ya tarabas na nañ mu ñandiku bi anfusihinna seen bopp wala si ñi sañ keneen salaasata quru'in 2 weex Maalik firee ko 2 set Shaafi yu firee ko 2 tilim waaye ñoo xem rek ñu ne bu tilimee 2 yoon Maalik ne bu setee 2 yoon moo tax boo koy fase danga koo war a fase ci set goo xam ne jotewoo ak moom nga door ko ne ko fase naa la maanaam bu setaat léegi nag jeex na mu nekk 2 ya mat na waaye boo ko fasee ci tilim da nga koy tardeel ndax fu mu ne nii mi ngi toog di mu ñandiku te loola muy mu ñandiku bokkul ci yeddaam moo tax am doo Omar ibn Khattab ba ko doomam nga defee soxna sa gis régal setagut mu fase ko muy Abdullah ibn Omar mu wax ko baayam ne ko loolu dag naa ci tax ma dem laaji ko yonantu bi dam ko laaji yonantu bi ne ko ma dem jëli soxna si téye ko mu demee nag ba set buy téye moo xam buy bàyyi moo xam kon mbiram soxna yi muy mbiri régal ak fase lu compliqué la ku amul xam-xam ñaareel
doo mën a fase rawatina nag degré ya am na benn am na ñaar am na ñett yow nag boo amul xam-xam doo xam ci ñett yi ban la ci doo xam ne faseem rajo yu nga fase wala faseem bàyyin wala faseem maanaam batt ku am xam-xam moo mën a xam ñett yi ban la ci moo tax ma wala jëb laa ngi ci dundam ku mos a fase sa soxna lay laaj ndax am nga xam-xam jàng risaala mu ne déedéet mu ne ñetti fase la ñàkk nga jabar kenn du ko mën a defati ndax ku amul xam-xam mënta xam ñetti diggante fase yi ban la ci yàlla nag tofal ci ne walaa yaxlu dagan lahu na ñaan leen an yàkkatum nañu nëbbu maa xalaxalaaw li nga xam ne bind na ko yàlla fi arxaamihi na seen ruxum yi bu ñu ëmbee nañ wax bu ñu yeddawu ci deret nañ wax bu ñu yeddawu ci reegal nañ wax bu ñu yeddawu kon ci weer nañ wax ndax bokkuñu in ku na dem nekk nañ yoomi na di gëm bi laay ci yàlla wala yoomi bis aaxiri bu mujj ba waaye bu xoolatuhunna seen jëkkër ya axaqu ñoo gën a xeyoo bi raddihinna ci delloo leen maanaam bañ ca nekkee fii zalika ca mu ñëndiku googa in araado bu ñu namee islaahan ak defaal dafa wax ne boo fasee sa soxna fase mu njëkk muy yeddawu yow yaay jëkkëram kenn amul droit takk ko feeg yedd gi jeexul ku yeddawu ci deret feeg ñetti deret yi jeexul ku yeddawu ci weer feeg 3 mois yu jeexul buy ko ëmb feeg amagul doom moo waral boo deexoon yàlla dogal amagul doom te ku ëmboon la te yaa ngi koy door a fase wala sax muy faseen ñaareel wala muy ku yeddawu ci weer fase mu njëkk wala mu ñaareel jeexalagut nga dee su boobaa maanaam moom dana ñëw doon la waaye day bàyyi nag yeddaw ja dem ténj ji liggéey bee yàqu na da koy soppi fu mu ne nii ak ténj kon bu doon liggéey bii day mujj bàyyi la dem ténj ji Cheikh Khalil ne dañuy seet ñaar yi bu ci gën a sori yeddaw gi ak maanaam ténj gi bu ci gën a sori dañuy teg ko ñaar yëpp ba tey xàqu falaa bul na ci fuqaaw yi su ko defee kon waaye su fekkoon ne nag faseen ñetteel la ba nga ne fase naa la rek la seen diggante bi tàgg moom donte la ndax li ko mooy fu mu ne nii bu yeddaan jeexante doo ko mën a takk ndax fu mu ne nii foog mu am baax da sëw ji moo tax dootul sa jëkkër yow dootoo jëkkër moom duwul sa jabar kon fase mu njëkk feeg yedda jeexul ak faseem ñaareel jabar la ñeexal jëkkër gi tamit jabar la ñeexal ko donte sëyuñu bu yedda ji jeexul maanaam mu dee dana ko doon kee tamit bu deexee jëkkër gi dana ko doon kon loolu moo ci ne yàlla nag ne su fekkee fase mu njëkk la muy jàpp yedda jeexalagut genn góor amul droit takk ko ku ko takk ci biir yedda ga jabar jàmbur nga takk bu demee nag ba yedda ga jeex jëkkër gi tamit moo am priorité pour takk su ne moom nag bëggut ku ko defaroo keneen nag mën naa ñëw dugg moo tax ma ne wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika waaye nag rawatina la bu nekkee ca biir yedda ja kooku moom jëkkër ji rek moo am droit taxaw keneen ku taxawat tamit bañ may la ko jabari jàmbur la foog yedda ga jeex léegi kon atte boobu mi ngi noonu beneen bi mu ne walahunna aji nekk la ñeel soxna ya misal la fii kem li nga xam ne ñeexal na jëkkër ya alayhinna ci ñoom bil ma'rufi ci njekk dégg nga wali rijaali waaye aji nekk la ñeel góor ñi alayhinna ci seen soxna ya daraja ñoo gën a kawe daraja wallaahu yàlla asiisun aji not la ci nguuram hakiimun ko xereña la de dafa bëgg a wax ne droit yi nga am ci sa soxna moom la am ci yow kat yaa takki woon yaa joxe can yaay dundal yaay dëkkal yaay woddu bu feebaree tamit yaay faj waaye moom tamit nag am na ci yow ay àq yoo xam ne war nga koo jox war na laa laaj nga di ko dëkkoo nga di ko dundal bu feebaree nga faj ko bu maanaam bu amee problème tamit nga taxaw ca yooyu yëpp war na ci yow moom tamit muy liggéey biir kër war di bale di fóot di togg di taxawee kër gi di yar njaboot gi fekk yow tamit yaa ngi ci yeneen ya waaye léegi nag kenn la tudd yar sa njaboot bu jigéen ñi bu góor ñi xëyee génn jigéen ñi tamit xëy gàddu seen ci caag yooyu di cokor yi kenn toggatul ci kër ya moo tax xale yi kenn mënatul leen a defar kon kenn ku ci nekk am nga àq ci ñoom waaye nag góor a gën a ëpp àq ndax moo waral ñoom ñaar ba ñu dajee yàlla jël buum ak sëy gi teg ko ci loxol góor ndax moom moo gën a xiir pour sëy am parce que benn dénkaane la benn mbir la yàlla war koo dénk ñaar te mu ne ñaar ngi tamit kenn laa ko ciy dénk tax bu dénkoon mu ne nag bu ma koy dénk dama koy dénk ki gën a xiir pour sëy am xam nga góor moo gën a xiir pour sëy am moo taxoon moo demoon bëggi moo demoon takki ñi laaj ko can mu joxe jënd lal jënd rajo ñi laaj ko waajtaay yëpp mu joxe kii yëpp dafa taxaw ñu koy jox rek moo tax nag yàlla ne kon comme kas nañu fas sëy bi nag buum gi maa ngi koy dénk ci ki gën a xiir pour sëy bi am seetal tey maanaam bu ñu jëloon sëy yi teg ko ci loxol maanaam jigéen ñi kon dootuñ sëyati waaye li nekk ci loxol góor ñee gën a mat ñoo gën a mën a bëgg tamit sëy bi gën a nekk moo tax yàlla dénk leen sëy bi moo tax tamit ñi taxaw ci bu baax a baax waaye nag bu demee ba nga xam ne jigéen gi maanaam jëkkëram gi da koo lor du lalut ko waddut ko la ko war defut ci mën naa fase boppam bu loroo
su boobaa du nekkat ci loxol ki yàlla nangu na ko ci loxom teg ko ci loxol këri. waaye jigéen fekk loroo ko dëkkal géeg dëkkoo géeg yépp mag na amul droit génn ci sëy bi su ca bëggee génn rek day def li ñu tuddee simmeekoo ne maa bëggoon bëggatuma dinaa ci yegsi ñu ne ko kon nag jox ma nangam génn ci sëy bi waaye bu lor xasee am nag moom mën naa génn ci sëy ba saa mu joxe daal te loolu tamit bëri na ci jamono ji. yàlla ne ab talaaqu fase moo xam ne duñ ko defaraat gannaaw bu xasee passé waat marataani ñaari yoon la kon nag fa imsaakun war na ngëb a ngëb yéen jëkkër yi ngëb leen soxna yi gannaaw bi ngeen amee ñaar dëgmal ñett bi maarufin ci njekk ci lu duhut lor aw tasihun wala ngeen berndeel bàyyi leen bi ihsaani ci rafetal waaye walaa yahul dagan lakum ñeel leen an taaxusoo ngeen jàpp mimmaa aataytumuhunna ci loo xam ne joxe ngeen ko soxna yi ci can shay'an dara ba nga xamee ne fase ngeen leen. jigéen boo ko xasee fase kay yaa ko wëcci ko rek bul jàppal ci moom dara ku wëcci loo ko utaloon lépp su fekkee nag moom moo la nar a wëcci bëggatut kon na dem loo ko génnaloon mu bàyyi ko fi kon loo rek la waaye lépp lu jëmoon ci wàllu can nga boo ko xasee bàyyi amatoo droit di ko jëlati. léegi nag am na ñu bari ci àll bi ak ci yeneen dëkk yi dañuy fase soxna di ko laajaat alal laaj alal googu dafa am fu mu tegu de fa mu war a tegu nag bu fa teguwut ak xam rek ngay lekk. boo gisee ti mu wax ne fa imsaakun bi ma'ruufin bi ihsaan bu njëkk ba ñii dañoo bonoon lool dañaan yor soxna fase ko muy jàpp yedda ko li ma la wax na avant yedda ji jeex ñi jàllal bi ku jëlaat ko enrancé ba téyewaat bu ñëwee ba ci kanam ñi fasewaat ko mu nekkaat ci yedda balaa yedda gaa jeexaat ñi jëlaat ko loolu mën nañ ko def lépp téeméeri yoon ne ko yow du ma la jariñoo mais keneen du la jariñoo bi lislaam ñëwee nag maanaam fatt bunt boobu ne da ngay téye rek wala nga bàyyi waaye amul droit moo tax tey boo fase woon sa soxna muy jàpp yedda pareegut nga jëlaat ko ñi arrange seen diggante ba mu toog àndaatagu leen nga fasewaat ko su boobaa dafay sof maanaam day seet ba muy dugg ci yedda gi ñaata deret la ci amoon bu amoon benn dugg ñaar bu bii di ñëw bu ci demee ñett rek yedda gi jeex na su fekkee ne da nga ànd ak mu par da koo fase bu ñëwaatee day sos day tàmbaliwaat bees kon loolu daf ciy jàngale da ngay yore wala nga bàyyi waaye jël rek di bàyyi di yore heure bu ne muy bàggante loolu nañ daan jaahil yi daan def ñoom ñu bon lañ duñ yore soxna duñ ko bàyyi. yàlla nag ne boo fasee soxna si bàyyi ko mu dem waaye nag bu lu ko laajati alal ji nga defoon ci moom loolu du njëkk du baax su fekkee nag yow loroo ko moo bëgg a génn ci sëy ba ne maa bëggoon bëggatuma waaye loroo ma sañ nga koo wax nag ne ko jox ma nangam génn ci sëy bi su la ko joxee nag sëy ba tas na mu jàpp yedda bu gisee keneen door a dem sëy ji waaye yow yaa yoroon soxna si ba mu neex la nga xëy bàyyi ko ne ko nag léegi comme maa la takkoon sëyoo fi nangam ak nangam danga may jox alal laaj alal loolu dafa xaram de fase tamit nag lu baax la xam nga boo ko si day niru jàngoro waaye saafara la ku mel ni yahud ak nasaraan ñoom duñ fase soxna te boo takkee soxna doo ko fase ngeen am problème lu ciy mujj rayante mën na laa jël mënta génn ci yow mënoo génn ci moom ndax da ngeen signé ne fekk yéen a ngi dund rek moom rek ci ngay am yow tamit ci yow rek lay am doo takk mukk te doo ko fase mukk su boobaa nag bu demee ba mbir mi indi xat-xat yi jafe-jafe nu muy def man laa rey ci fetal wala ci paaka wala mu jël dara def ko ci li ngay lekk wala ngay naan nga jaaree fa dee lislaam nag ñëw ne bañ bu ngeen naree bala ngeen a yegg foofa nag na kenn ku ci nekk bàyyi moromam kenn ko dem wuti moromam wa in yatafarraqa yughnillaahu kullan min sa'atihi ba nga ko bàyyee man ngaa xam jëkkër ju ko gën mën naa xam jëkkër ju la gën yow man nga xam tamit jabar ju ko gën kon fase dafa niru jàngoro waaye saafara la ndax bu amutoon dana gën a métti ndax bari na ñoo xam ne fi ñu regg seen soxna yi lay saafara ba rek mooy nañ teqali ko waaye ji nga saafara tamit balaa mën a am day fekk jàngoro am moo tax bul fase te fekk jaragut ko bala ngaa fase rek na nga dem ba yëg ne lii daal li ko mën a defar rek mooy teqali ko waaye li kenn mënu koo defar waaye su ma kenn mën a defar man danaa sonn moom dana sonn wala ñu ñaar dinañ lorante fase nag door a taxaw waaye bu yooyu amul dégg ko dégg nga moo tax mu ne illa an yaqaafa lul ñu ragal ñoom ñaar allah yuqimaa ñi ñàkk a mën a taxawee xuduudullaahi day tere yàlla yi kon nañ fase fa in xiftum bu ngeen ragalee allah yuqimaa seen ñàkk a taxawee xuduudullaahi day tere yàlla yi falaa junaaha déet bàkkaar alayhimaa di leen war fii maftadat ci loo xam ne njotu na ko mu jotu ko maanaam joxe ko bihi ci moom mu yëkkati xalal ji joxe ko rek mooy li ma la waxoon noonu bu ñuy sëy loroo ko moo la bëggoon bëggatul la am na droit yëkkati alal jox la ko génn ci sëy ba bi njëkk a xew ci lislaam mi ngi xew ci jamilatu bintu abdullah ibnu ubay ibnu salul
dafa amoon jëkkër ñu tuddee Saabit ibnu Qays mu dem nag di ko wooyi lu mel ni añ fekk ko ci mbooloo mu ñaaw lool mu ñëw ci yonent bi ne ko maa ngi lay waatal ne Saabit ma doon sama jëkkër waaye bëggatuma ko loolu ma de deful ma dara waxul ma dara waaye dama ko fekk ci benn grand place ña fa nekk ñëpp moo ci gën a gàtt moo ci gën a ñuul moo ci gën a ñaaw am jëkkër nag mu gën a ñaaw ci quartier bi kenn bëggut ko moo tax nag daal mënuma ko supporter ba may nekk moom ci kër gi rek dama foog ne ku rafet la waaye bu ma ko fekkee ci yeneen jëkkër yi rek ci laa xam ne sama jëkkër yi daal ku ñaaw la ndax ku ñaaw rek ki la dàq moo la ñaawal. léegi nag bi ñu ko waxee loolu yonent bi ne ko di fi xew de comme loolu la summee ko moo fi xew mu ne ko mi ma lu mu la kenee woon mu ne ko benn toolu tàndarma waaye bu ko neexee ma jox ko ba wis ko génn ca moo tax fuqaaw Maaliki ne ñu ne su fekkee loroo ko moom moo gën a bëgg génn ci sëy ba yow yaa yore kàddu gi bu la neexee nga laaj ko li nga defoon ci moom bu la neexee nga laaj ko lu ko ëpp bu la neexee nga laaj ko lu gën a tuuti bu la neexee nga bàyyi ko tamit saa nga laaj ko dara loo ci def tamit islam d'accord kon yooyu yëpp mën na moo tax mu ne tilka yooyu ma wax la maanaam tilka xatte yooyu xuduudulaay mooy daytale yàlla yi fala taqduha bu leen ko jalgati wa man yataadda képp ku jalgati xuduudulaay daytale yàlla yi fulaayka yooyu gaay hum ñoom azalimun ñooy way tooñ de bàyyi na wax ja fa in talaqaa su fekkee nag jëkkër ji fasihaat na soxna si gannaaw ñaar yama la waxoon mooy at-talaaqu marataani su boobaa nag fala taxilu du dagan la woon ñeel jëkkër ji min baadu gannaaw ba mu fase soxna si ñetteeli fase hatta tankiha ba ta soxna si sëyeeg saw jën jëkkër xayroo judul jëkkër ja Buxaari yow Muslim yépp ne waaye na fekk jëkkër jooja ànd ak moom ci ak yëg jàllal bi ku fase ko ci coobareem kon nag mu jàpp yedda ba jeexal su boobaa jëkkër ju njëkk ja mën naa dem sànni mbaal comme ñëpp benn mu xam benn mu perte moo tax mu ne fa in talaqaa su fekkee fase na ko jëkkëri ñaareel ji falaa junaaha déet bàkkaar alayhimaa di leen war ñoom ñaar an yataraaja'a ñi dellooha ci ab sëy comme nañ ca nekkee woon bu njëkk ba in zannaa buñ njortoo an yuqiimaa dinañ mën a taxawal xuduudallaahi daytale yàlla yi wa tilka atte yooyu ma tuddal la xuduudallaahi mooy daytale yàlla yi yubayyinuhaa dina leeral ko moom yàlla li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne ñoom de ya'lamuun danañu xam ne dañu settantal maanaam aaya yàlla yi aaya boobu li ko taxawaat ci ba mu wax lii ku ñu tuddee Namilatu al-Qurayziya da doon sëy ak benn doomu bàyyi tëxam benn doomi nijaayam benn doomi bàyyi tëxam kon bu ñuy tuddee Faraatu al-Qurayzi yi léegi nag ba muy sëy ak moom fase ma jeex ñoom ñaar tas ndeke doy la wante wuñ kenn ku nekk bëgg nga sa morom rawatina jabar ga nag moo gën a bëgg jëkkër ndax bala nga xam jëkkër ji nga xamoon da nga xam jeneen jëkkër am na ñoo xam duñ xam li ci nekk waaye bis buñ ñàkkee jëkkër jëñ njëkkoon a am buñ sëyewaatee la ñuy door a xam valeur jëkkër ji ñàkk moom nag mu tas dem ci ku ñu tuddee Abdurahman ibnu Awfu bi mu demee ci Abdurahman ibnu Awfu mu takk ko dama juuma Abdurahman ibnu Subayri yi moo ko takk Abdullahi ibnu Zubayri yi bokkut ak Zubayri yu ma leen bi fati bi maanaam bi dam ni kii bi fati la ba mu ko takkee nag moom ci la door a xam valeur jëkkër jëm ñàkkoon mu ñëw ci yonantu bi ne ko man de damaa bëgg a delluwaat ci sama jëkkër ju njëkk ja kooku daal ndeke xamul morom yonantu bi nag ne ko bata sa jëkkër yi ñaareel ji mosee sa lem gi nga mos lemam nga noonu la ko waxee xataa yazuuqa usaylatiki wa tazuuqi usaylatihi mu toog ab diir bu yàgg yàgg ñëw ci yonantu bi ne ko mos na sama lem gi mos naa lemam gi fekk moom dafa wax ne ko kii boo gisee bëgguma ko li ko yàlla dénk mënul booloo amul dara yonantu bi ree ca loola ne ko waaw waaye ba tax ngeen àndee rek mu dem ba ci kanam nag ñëw ci moom ne ko waaw léegi ànd nañ sax yonantu bi ne ko yaa ñeme yàlla yow nga waxoon ne kii lim am mënul booloo kon yow wéet di nga sa bopp da ngay fekk demal nga continuer sëy ak moom ñi nekk ca ba yonantu bi génn àdduna mu ñëw ci Aboubacar ne ko man de dama bëgg a delluwaat sama jëkkër ju njëkk ja fekk Aboubacar heureusement bi yonantu bi àttee li fekkee woon na ko mu ne ko demal nga continuer sa sëy ba la yonantu bi àttee woon fekkee naa ko du ma ci yokk dara waaye nag Aboubacar génn àdduna Omar ibn Khattab ñëw toog ca xilaafa ga mu ñëwaat ci Omar kon ndaw si ko gudd fan la Omar moom ku ñàkk caaxaan la ba mu ñëwee ci moom dafa ne ko xam nga li ma lay yëgal soo fi bàyyi sa jëkkër yi ñaareel ji dellu sa jëkkër ju njëkk jëlee danaa la gétteen damay gas maanaam pax ba mu xóot ma dugal la ci ni sànni la doj ba nga dee keroog nag la gëj a waxaat mu ca jëm nekk foofa ba yàlla jeexal sëyam ba mu génn ci at Omar ku ñàkk caaxaan kon mu ngoog kon jëkkër ju njëkk ji boo ca bëggee dem te bu ñaareel bi fasewut la du sotti kon du mën a nekkati moo tax baara yëgoo buñ ko defee ñoom ñaar tamit xaraam na mais baara yëgoo jigéen mën na ko
jigéen mën naa am jëkkër ju njëkk ja taxawu ko yàlla dogal mu fase ko ba mu ko fasee nag moom mu bëgg caa delluwaat te fekk baax da saw ji la mu fexe ba lijjanti jëkkër rek ne ko maay def can gi wala sa jëkkër yaa def can gi waaye fexe daal ba lijjanti jëkkër rek ñoom seen façon yi nuñ bëggee mën nañ ko ba mu amee jëkkër ba pare tàppaas ko tas ba mu tasee nag jàpp yedda delluwaat ci ku njëkk moo tax moom mën naa def baara yëgoo moom jigéen waaye góor moom bu defee baara yëgoo du dagan xam nga li waral l'islam may jigéen man def baara yëgoo parce que mën naa ñëw tàppaas jëkkër gi gën koo dee mu wax mu ne ko du ma la fase te kon tamit du sotti waaye jëkkër na bis bu bëggee fase rek fase waaye duwul ne jigéen bis buñ ko bëggee ñu fase ko moo waral moom mu sañ ko tekkee moom du ko sañ léegi nag moo tax mu ne isa talaqtum bu ngeen fasee ni saa soxna ya fa balax na ñu jot te mooy ñu jege la bëgg a wax ajjalawu na seen diiru yadda bëgg a jeexal fa am si ko wu na ngeen leen ngëpp bu ngeen leen di faylihaat bi maxruufin ci njëkk aw sariwu na wala ngeen bernde leen bàyyi leen bi maxruufin ci njëkk waaye wala tum si ko wu na bu leen leen ngëpp diraaran ci lor li tax doo ngir ngeen mën a jalgati maanaam ci ñoom ci seeni kaw du ngeen leen jëriñoo keneen di leen jëriñoo wa man yafal ko def zalika loolu faqad zalama tooñ na nafsuhu maanaam bakkanam loolu dafa xaram de wala taxisoo bu leen jàppee ayat lay ay yàlla yi husuwan mu nekk ñu ñeet ji de waskuru na ngeen fàttaliku ni'matullahi xéewal ak yàlla alaykum ci yéen ci lislaam bi mu leen jox wa maa ak la nga xam ne ansala wàcce na ko alaykum ci yéen minal kitaabi ci alquran wal hikmati ak xàttee ca nekk ya'izukum dana mu waar leen moom yàlla bii ci alquran ji wattaqu na ngeen ragal laaha yàlla wax la moo ngeen xam ne ana laaha naka yàlla alimun aji xam la bi kulli seen ci lépp lëf de mu ne boo yoreen soxna fase ko mu jàpp yedda dem ba dese benn deret nga bëgg koo fayliwaat boo koy fayli téel wala nga bàyyi waaye nag mu dem ba dese benn deret nga téye ko jël ko fayli ko ànd ak moom rek fasewaat ko loolu tamit dafa xaram ndax yaa ngi koy lor te loolu moo amoon ci jamonoy jaahiliya kon da ngay téye rek wala nga bàyyi waaye téye woo bàyyi woo kooku nag mënta nekk beneen bi mu ne wa isa talaqtum su ngeen fasee ni saa soxna yi fa balax nañu jege ajalahunna seen diir ba fala ta'duluhunna bu leen leen gàllankoor de maanaam bu leen leen gàllankoor di leen tere an yankihna walis ñuy sëy aswaajihunna seen maanaam jëkkër ya loolu daganut boo gisee mu wax aaya bi sababu nuzul mooy jamilatu di uxtu maanaam moqal ibnu yasaar jëkkëram da koo fase te moom jëkkëram rek la bëgg ba mu ci bëggee delluwaat càmmeñ gi ne ko du fi amee du ma la ko mayaat mukk kii niim la def doo sëyiwaat yàlla ne nag loolu xaraam na kon gis nga aaya bu njëkk bi dafa ne yéen jëkkër yi bu leen gàllankoor soxna yi waaye ñaareel bi nag dafa ne yéen goro yi bu leen gàllankoor soxna yi pour ngi dem sëyi xam nga bëri na fi sëy yoo xam ne goro yee ko yàq nit ki fay ñëw rek nga dootoo dellooti dootoo demati ki dootoo génnati kër gi yaa ngi def musiba yow mënoo koo jariñoo ki ko bëgg a jariñoo taxaw na moom bëgg na ko bàyyi leen kon nag gàllankoor soxna yi bàyyi ko ci jëkkër daganu waaye gàllankoor soxna yi mu bàyyi ko ci goro tamit daganu yëpp dafa xaram moo tax mu ne na tee wala mu bàyyi ida taradaw ndem d'accord nañ ak defaroo baynahum seen digg ma'ruf ci njëkk zalika loolu muy tere gàllankoor ga yu'az lay waare bii ci moom man kaana ku nekk minkum ci yéen yoom diggam bi laay ci yàlla wala yoom na bis aaxiri bu mujj ba de zalikum loolu la seen muy bàyyi gàllankoor ga aska moo gën a sell lakum ñaan leen wa atharu moo gën a laab timit de wallahu yàlla ya'lamu moo gën a xam na maanaam ak li nekk ci maslaha ci ñàkk gàllankoor wa antum yéen nag laa ta'lamuna xamu leen dara de kon nag yàlla mi xam di leen ko déglu te yéen ñi nga xam ne xamu leen dara ngeen di déglu yàlla mi xam nag lu mu diglee joxoñ ko ñu def ko kon nag aaya yaa ngoog mu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la